donc téel ni donc on est d'accord que bii mooy phase man laal naa phase bi parce que je suis isolé hein mais courant baa ngi ci man donc la preuve tegal fee si neutre bi ok am nga 220 volts donc différence de potentiel moo nit buy courant buy masse nit maanaam dafa mel ni comme récepteur nit récepteur la maanaam courant bu lay masse dafa mel ni comme lampe boo taal lampe bi dafa am phase ak neutre léegi lampe bi day tax noonu nag day def sa xol mooy en fait dafa am différence de potentiel yow boo ko laalee léegi ce qui veut que neutre ngi nii phase a ngi nii léegi yow yaay récepteur sa xol lay ñëw parce que day mel ni comme luy taal lampe comme luy taal dara comprendre nga sa day ak da lay jàpp léegi courant bu jàppee nit nan nga koy sauver man maa ngi nii instant yi am naa contraction musculaire maa ngi def nii bu nan ngeen ma mën a sauver soit da ngay dem couper courant bu fekkee ne c'est pas mise à la terre amul une bonne mise à la terre mais su nekkee am na différentiel am 30 milliampères su gisee différence de potentiel day tëf fële mais bu ko amul courant bi nit ki jàpp ko nii nooy def il faut nga ut benn affaire soit nga am bant wala dara dóor loolu wala nga xool noo ko buuxee parce que courant mu ngi si man yow boo ma laalee te isolé woo courant baa ngi ci yow keneen ak keneen bu ma laalee isolé wu courant baa ngi ci moom donc loolu rek moom mooy solution bi mooy soit nga daw couper courant bi te loolu je ne pense pas que moo tax disjoncteur yi ñu koy def accessible mais bu fekkee ne vous avez une bonne mise à la terre doo am problème boobu parce que régime de neutre bi si c'était normal s'il y avait une bonne mise à la terre kon picotement bi du ma ko def moo tax tout le temps techniciens yi nañuy éviter ay non courant nu ma neex laa koy laalee di ko liggéey loolu wóoru ah courant moom dafa doy waar jaa ngeen jëf